asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama dafa yor aw xuru wurus teewul dina bëgg mu doon ñaar dara feesul gémmiñam moom doomu aadama lu dul suuf ku tuub dellu ca yàlla sunu borom dina ko jéggal xadis bi Buxaari nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna libna aadama waadiyan min dahabin ahaba an yakuna lahu waadiyan walan yamla faahu illa turaab wa yatuubu llahu ala man taab rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h35 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h37 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin